Assalamu alaikum internet yo sen media tv ño ngi len di jajeufel te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi non faawon bu len koy fat tamit gaay di len koy aimé bu baakha baakha baax gannaaw demb ban amalé classico bi nga xamé ten si mo doon xewé ci liga espagnol ba japp len ni tayos tamit ay ngandam match dina ñam ay match yo xamé ten si yu neex lañu ci match yoy mën nañ ci lim arsenal bi nga xamé ten si tay ci 9ème journée bu premier league anglaise bi ñom liverpool lañuy dalal match bobu gaay 16h 30 minutes lay doon benen match bo xamé ten si tamit dina ko xaar lol lol ci journée bi ñi di wa inter ñokay jouer 17h ci 9ème journée bi nga xamé ten si mo ñël serie a bi ñom juventus de turin lañuy dalal budé nak fofu ci ligue 1 ba fofu ci france tay sen 9ème journée olympique de marseille ñi di paris saint germain lay dalal mu nekk gaay derby bo xamé ten si bu tang jeur lay doon mi ngi non gaay match yoyu tay moy nekk match nga xamé ten si ño gëna fess ci dimanche bi nga xamé tan si ci la nek ni dem nak gaay ci samedi bi match bi nga xamé tan si mo gënon feus ñi di wa barça woné ci sen bop door ñi di wa real 4-0 fofu ci sen stade muy santiago bernabeu barça bobu nak gaay mën na no gis ni ren attaquant bi dafa nek en feu gaay attaque bu barça bi neexuta teye actuellement ni le sen ay mbir démé budé ki nga xamé tan si mom moy lamine yamal 6 buts la am ak 7 passes décisives ki nga xamé tan si mom modi borom letti muy rafinha mom 10 buts la dougal ak 7 passes décisives boudé gaay robert lewandowski amna 17 buts ak 2 passes décisives mi ngi nonu gaay fim toll ni mom europe dafa melni attaque bi wala fim koy moytu nang ko moytu parce que gis ngeen dañuy dougal ay buts yu bari bo xolé ñett match yi nga xamé tan si mom len mujjé jouer nga xamni gaay barça ñëwaat nañu barça do no tang jeur ak sen xalé yu ndaw yi nga xamé tan si ñoñu len yoré sen xalé yoy nak bok na ci lamine yamal mom demb gannaaw bam publier ci Instagram bi match bi jexé tayus tamit li le publier wat Lamine Yamal nak néna peut-être ñi nga xamé tan si ñoy joueur Real Madrid yi dano bayiwul won xel ni mom Lamine Yamal amna tank ndey jor amna pied droit néna nak tank bi demb daf ko utiliser fi nga xamé tan si fa la ko wara utiliser moy manam passe bi nga xam mom la ko Rafinha jox mu door ak pied droit bi door bo xamé tan si gaay bu parfait la ci nonu la dougalé 4ème but bi mom Lamine Yamal néna dafa melni wa Real ñom bayul won xel ni man amna pied droit mom nak Lamine Yamal mu tek ci dal ni demb experience bu incroyable mom lañ dundu fofu ci Santiago Bernabeu muni lu neex ñu am ci mbekté bo xam bu reuy la muni parce que yow nagay dem ba sentir ni yow say supporter say fans ño gëna yëngatu ñi nga xamé tane si ñoñu lañ fekk ci té ñu ëppoon leen ci stade bi muni lool day wone ni adversaire bi demb indil nañ ko jafé jafé tek nan ko lo xamé tane si lu metti la muni dem nak Madrid ci premier mi-temps bi ñom Real joué nañu bu baax té ñun ci premier mi-temps bi ñun wa Barça nekk ñu won ci sun meilleur niveau muni nak ci deuxième mi-temps bi ñun dañu sétlu ñom Real dañu commencé son parce que liñ amone dañ ko joxe ci premier mi-temps bi sen intensité mi ngi wañéku ci nonu nak nénu ñun ci lañu bëssé ci accélérateur bi ñu lu tamit indi suñu rythme indi suñu jeu ci nonu lañ leen dougalé but yi nga xamé tane si mom lañu leen dougal budé nak coéquipier bi nga xamé tane si demb double la dougal mu nek Robert Lewandowski sax amna ben num tuddu wala mi ngi ni record bayi ni Robert Lewandowski demb bi muy dougal double bi ci classico bi 36 ans ak 66 jours la am lolou mom moko def 3ème jour bo xamé tane si mo gëna sori ay at bo xamé tane si dougal na double ci classico lu melni gaay De Stefano defon nako bobu 36 ans 88 jours la amone ki nga xamé tane si moy Puskas defon nako bobu 36 ans 257 jours la amone ki nga xamé tane si nak mom moy Robert Lewandowski ñëw na def ko gannaaw bam amé 36 ans ak 66 jours mi ngi nonu gaay Robert Lewandowski demb triple la lal fofu ci Santiago Bernabeu bi match bi jexé nak muni li nga xamé tane si mo xew demb contentement lañ ci am ak mbekté ñu ni ko gannaaw ba nga dugalé deuxième but bi moy sa mbëk bi gis nañ sa entraîneur muy Ange Flick momit teub mel ko da di mbëk Robert Lewandowski da di ré da ni mënon na teub lu gëna kawé nak lim teub parce que lim teub da naka jogul sax bu baax muni dal content na ci doublé bima def de toute façon ñun wa Barça joué nañu bu baax match la won bo xamé tane si bu incroyable la match la won bo xamé tane si il fallait la gagner nañ ko japp na ni nak
célébration bi nga xamanteni ci def nañ ko dinañ continuer diko def parce que célébration bu neex la parce que ndam lu neex mom lañu am muni nak fim toll ni déjà dañuy préparer match bi nga xamanteni ci mom mo ne sun kanam ci préparer match bi nga xamanteni ci nak mom mo ne sen kanam dafa melni sen entraîneur muy Ancelotti flic mom actuellement ci lolou le focus mom demb biñ ko laajé ci match bi contre Real ak yoyu dafa ni fim toll ni match bi gagné nañ ko amuñu jottu nek diko bégué wala di célébrer parce que dafa am match bu ñuy xaar mu nek contre Espagnol de Barcelone match bobu mom lañuy dem wajal parce que match bobu tamit derby la mom nak Ancelotti flic muni genn nañ ci match bo xam ni ñu ko jouer baxna yombul won tay mais jouer nañu bu baax défendre nañu bu baax té li dañ ko wara continuer ci lancer bi nga xamé tennis yi ci lañ nek muni fim toll ni nak sen voyage sen saison day doora tambali nana nak tay liñu def ni ñun ko défé mu baax néna mom bëgg na ñu continuer ko nonu li dañ ci wara continuer ci lancer bi parce que semaine la dal bo xam man contane na ci parce que door nañ ci Bayern door nañ ci ñi di wa Real Madrid ñu def nak semaine bo xam bu fantastique la man dal contane na ci équipe bi tay nak dañu joxé wu ba jeex tak joxé wu à 100% sama joueur yu contane na ci ñom mais contane na tamit ci portier bi nga xam moy Iñaki Peña tay mom motax ba encaisser wuñu but parce que dafa def match bo xam bu reuy la wala gaay ci nonu ma ñew ci Iñaki Peña avant may yeggali Iñaki Peña gaay demb def na ay arrêt yo xamanteni ci yu reuy la contre ñi di Real Madrid Iñaki Peña bi nak ma leen ko doon wax demb ni ñi nga xamanteni ci ñoy wa Barça ñu ci badi seen xel dalul won ci seen goal bi wala mu nek Iñaki Peña mais gaay Iñaki Peña bobu demb il a été extraordinaire parce que def na fa lu tollo 4 arrêt yo xamanteni ci ay arrêt décisif la mom en tout cas mom portier bi mu daal di koy genné Iñaki Peña bobu nak entraîneur mu nek Ancelotti Flic tag nako néna gëreum nako ci performance ci jaloor bi nga xamanteni ci demb def nan ko néna joreem yi plan de jeu bi nga xamanteni ci mom la tek wala plan yi mi tek néna joreem yi dañ koy respecter à la lettre duñ ci bayyi dara nim leen ko waxé ci terrain bi nonu lañ ko fay défé muni lolou mom motax mu contane ci ñom muni nak supporter yi mérite nañ victoire bi tay sax victoire bi ñom ñoko mom muni gis nañ connection club bi supporter yi ak équipe bi muni dafa né lo xamanteni ci lu am solo la ñu ko may yow sa ligne défensive bi mbal yi ngay mbal gaay ñuy orjeté lan la Ancelotti Flic muni lolou dañ cey liggéey lu bare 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 dañ ko liggéey ak ballon bi ak sans ballon bi ñun buñ ko yoré ban taxaway lañu am pour bu adversaire bi ñëwé comme ça ñu mën ko mbal ñu mëna def ligne bo xamanteni ci dal du ci genn muni parce que ni di wa Real sen attaque bi dafa gaaw Mbappé fa né Vinicius ñom dañu gaaw donc li pour ñu mënon leena té il fallait que li ñu gën ko liggéey ci nonu nak lañ ko gëné liggéey té gis ngeen finalement mbir mi def na effet parce que mbir mi jurna muni lool la dañu ko liggéey bu baaxa baaxa baax muni nak ba paré gannaaw loolu ñu duggal 4 buts muni lool c'est incroyable contre Real fi ci Santiago Bernabeu nekul lo xamé ten si lu yomb la muni mom bamuy commencé ci Barça limu wax ak dirigeant yi moy dal dañuy tek environnement bo xamé ten si joueur yi dañuy nes ci sen meilleure forme di joxewul li nga xamé ten si mo ëpp ci ñom muni lool lepp nak dañ ko créer dañ ko fa défar ak mentalité bo xamanteni ci bu waw kongu la muni nak tay victoire bi comme ni ngeen ko xamé ñaari jours repos rek lañ am kon jotu ñoo mëna célébrer dañuy dem préparer suñu match contre ñi di Espagnol de Barcelone ñu ni ko mais demb Ancelotti Flic gis nañ ki di Carlo Ancelotti ñew di wax ak yow lan la la doon wax muni lim ma doon wax je ne suis même pas sûr wala lim ma doon wax wuruma sax bu baax leruma wala leruma bu baax mais waxna ak man maniko waw mais dal c'est très normal parce que bo encaisser but yenn say ni lay démé gaay Ancelotti Flic lolou la waxa néna bo encaisser but yenn say ni lay démé té Carlo Ancelotti mom néna dafa ñew wax ko niko adjoint bi dimi célébrer c'est pas comme un gentleman di ñew ba suñu banc bi néna Carlo Ancelotti néna bimu waxé lolou Ancelotti Flic dafa niko waw Ancelotti Flic nak mom néna liko Ancelotti don wax mom leeruko mais dal xamna ni kuñu duggal bi fo jaar mbir mi dal di démé nonu mi ngi nonu gaay mom entraîneur Barça bi danaka demb lol la wax ci conférence de presse bi nga xamé tane ci ci la nékkone Carlo Ancelotti mom demb néna danaka équipe bi doxna parce que match bi boko comparer contre Lille néna Lille mom équipe bi doxul mais demb doxnañu mais néna demb li len ray moy do no may occasion té occasion yoyu dugulun ko occasion yoyu concrétiser wun ko muni demb lolou mom mo len ray ñu ni ko yow da nga am problème de défense muni ñun bax nañu défensivement limu len wax rek moy match bi première mi-temps la won
mais nak gannaaw gi ci lan jëlé ay risque pour dem di égaliser té bo jëlé ay risque fo jaar ginnaw gi da fay xawa yolom day xawa yolom muni lolu mom motax mirmi démé nim démé mais défensivement ñun ték nan lo xamanténi ci baxna mom Carlo Ancelotti aussi tamit lolu dem bu rotal nako bu dé nak jorem yi xamanténi ci moy Kylian Mbappé Mbappé média yang koy bëgg ray digënté France ba Espagne kenn mayuko dara premier classico cauchemar la jéxé Alouine ñëw na ci Mbappé avant Alouine di ñëw parce que Mbappé demb liko dal dal dafa melni lo xamé tennis yi en tout cas lu raglu la wala lu raglu la lu metti la Mbappé bobu nak nénu 0 but 0 passe décisive kenn gañu ko mom Mbappé amul ben centre bo xam réussir nako ben duel la gagné ben duel la réussir lim am dal demb lu upp ci match moy ay hors jeu parce que mom Mbappé amna lu tollok 8 hors jeu mom Kylian Mbappé mu nek nak gaay lo xamé tennis yi lu doyo doy war la pour joueur français bobu mu ñël classicom bi nga xamé tennis yi mom mo ñëkk